la chaîne 100% religieux. Moukaddimat TV, la chaîne 100% religieux. maa ngi leen di nuyu si baat yu tedd yooyu di ñaan borom bi subhaanahu wa taala li mooy tekki yàlla na buur yàlla def ko si jëmm yi di nuyu ñëpp di sargal ñëpp di nuyu sëriñ bi di ko sargal di ko laaj mbokki sang ya di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dolli ñu sutura di wax alhamdulillahi rabbil alamin si làmmañ ak si xol ngir lu ñëpp man wala lu ñu bëri man lu nit manal boppam bu ne la huutuma ci rek ab sant yàlla la rawatina muy alquranul karim bi ñaare fu ma dem ci jotaay fekk fa sama magum daara wala ma fekk fa samay sang bu may hubbi kaamel ñoo koy hubbi bu may jàng xatmul quran ñoom ñoo ma koy jàngal man ne seen gannaaw fare amino waaye barab bii buñ fi jàng alquran damay bëgg bokk ci ñi koy hubbi bu ñee toll ci tëj ga damay bëgg a bokk ci ñi jàng xatmu ba bu paree nag sang yi doog a ñaan may ñaan sang bi ak sang yi ak njaboot gi ñi may ma ko rek nañ laan ma ko maye ñi ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala yal na ak nangum jiitu jàng xatmu bi ci barki yent yàlla moom sala kaamil yooyu mu wax moom si boppam xam na ne benn kaamel rek daj na lépp comme ni yàlla dajee fépp ndax alquran yàlla lay taxawee ndax waxu borom bi subhaanahu wa taala waaye nag lu baax nga xam si xamaat si baax na lool kaamel yi tamit ku ñu wax lim boobu tooguñ ci jotaay bi jàng ko tey ndax moom ba mu jàppee bis bi dafa ñu ko wax ñi commencé di ko jàng njàng tartil tuuti ba yàlla dogal tey ñi ñëw mottali ko lim bañ bëggoon a xam tamit yàlla dogal na xam nañ ko ba mu dolleeku waaye nii la ko yàlla nammee yal na yàlla nangu yal na yàlla nangu yal na yàlla nangu ci barki yent yàlla moom salaja xam naa dañuy jéem a jàng xatmu rek buñ paree rek sang yi continuer tëj ñaan gi incha allah rek ñi ànd ñun ñëpp jàng fatiha jàng ayatul kursi jàng ayatul kursi jàng salatul fatih def ko haddi yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam taqabbal minna innaka anta samiul alim taqabbal du'ana wa qira'atana ya rabbal alamin natlubu minka maghfiratan wa anwaran wa rafatan wa rahmatan muttasilatan biwasitati sayyidil wujudi wa alimi shuhud مولانا محمد صلى الله عليه وسلم ببركة القرآن العظيم قرآن المجيد قرآن الكريم إلى روح الحاج مودعو وإلى أرواح آبائه وأمهاته وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين وانصر لنا يا ربي وانصر لنا يا ربي واغفر لنا يا ربي وارحمنا يا ربي والطف بنا وافتح لنا أبواب رحمتك أبواب فضلك أبواب جودك أبواب كرمك أبواب أنوارك أبواب أرزاقك أبواب سترك يا ستار يا ستار واستر لنا واستر جميع المؤمنين والمؤمنات آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وليس لنا رب سواك يا رب العالمين أدعوك يا رب أن تقبل قراءتنا من البداية إلى النهاية بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلى روح الحاج مودعو وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وشيخنا وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين ñett l'Ikhlas yu ànd ak bismillahir rahmanir rahim qul huwa Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad qul huwa Allahu samad lam yalid wa lam yulad qul huwa Allahu samad bismillahir rahmanir rahim qul huwa Allahu wa lam yakul lahu falaq ak naas shariqat bismillah ani usrati haji modu a wohum ala
hubbul qur'ani kafa fakhran wa fadlan wa karaman ahla jazakum rabbi khairan wafiran dunyawiyan wa ughriyan halla qalbi wa aqli qad ta'allaqa bikum bihubbikum ahla abukum jawadun karimun bima sami'tu minan nasi haqqan ahla qalbuhu qad imtala'a bil qur'ani ashhadu dhalika bima basirtu illa dumu ala hubbikum bil qur'ani haqqan fa haqqa ahla mane hani an ndokkeluk ndokkel jaajëfaluk jaajëf li ahlil qur'an di ñeel waa alquran usurati alhaaji Modou Aw bi nga xam ne mooy famille alhaaji Modou Aw waxum ñoom ahlan ñoom ñoo yeeyoo lii hubbul qur'an bëgg qur'an karim kafa doy na faxaran ci aw ndam piir mooy bëgg alquran wa fadlan ngëneel piir mooy bëgg alquran wa karaman teddi nget piir mooy bëgg alquran ahlan yeeyoog yeey ahlan waay ku bokk ci ñooñu alquran jazakum yan na fay leen rabbi sama borom xayran yiw waafiran yu bëree bëri tëllaw duniya wi yan hadina wa uxure yoon ak àllaaxira xallaa lu tee ndax yéen a bëgg alquran qalbi sama xol de man wa aqli ak sama xel man xattaha laqa sa dëgg-dëgg sopp na bikum ci yéen bi hubbikum ci seen sabab bu ngeen bëgg alquran waaye ahlan bëgg gi sax da ngeen ko yeeyoo ndax abookum seen bàyyi de jawaadun ku tedd la karim jawaadun mayekat la woon dégg naa ku tabe woon la waaw tabe nag moom su lu nekk karimun ku baaxoon la ku teddoon la bi ma samewtu si li ma dégg mi na naa si nit ñi xaqan te muy dëgg ahlan te muy lum moom te yeew ko qalbuhu xolam dégg naa ñu ne xat imtala dafa fees dell bil qur'ani ak bëgg al qur'an ashadu man de mën naa seede saalika loole bi ma ba surtout si li ma gis illanti ab kóllëre gum kóllëre ñooñu alquran doomoo yéen njaboot gi nag saxaleen ala hubbikum si seen bëgg bil qur'an yi si alquran xaqan dëgg-dëgg fa xaqan topp dëgg-dëgg ahlan te da ngeen koo yeeyoo sax salaamaaleykum wa rahmatullah way la de waaw way wi moom xaqiiqa bi moom ñor nañu trop waaye ci biir way wi li wane ni borom xam-xam la li imam góor a wax li koy dëggal mooy maandu gi mu wayee ci biir way wi ni li ma samixtu min an naas waaw loolu xam-xam la bu kawe boo xam ni oustaz jëmale na ko ci biir balaaxa bi ci biir way bi nga xam ni borom xam-xam la ndax da ngay xam ni dugal na maandu ci wax ji li ma samixtu min an naas loolu mu dugal ci biir way wi day wane ne nitu yàlla ku baax mooy bind ndax ci bind nitu yàlla kàddoom da ciy feeñ ndax kalaamul awliya lasta afhamu li anna ni ana wa hum humu waaye boo déggee way wi ni mu ko tënkee xam ne nitu yàlla la waaw macha allah yàlla na yàlla guddal saw fan ndax ñi xam way xam baxrul basit xam way xam misaanu way danañ xam ni way wii nga way nga def ci mustafhilan def ci faaxilan def ca faxala loolu ndax bu xóota xóot nga ci utiliser laamiya bi nga ci dugal nekk loo xam ne du am solo la rawatina nag daaneel way yi nga xam ni laamiya boobu nga xam ne fu way fu ne nga doon daaneel ko bunt boo tàmbalee rek moom ngay tëddee way bi loolu yombut waaw waykat bu ñi xarañ ñoom Seydi Hadji Malick ñooy bindee noonu ñoom Seexul Xadim ñooy bindee noonu man daal daanu naa ci lii nga wax ci alxaaji Modou Aw teg ko ci xam-xam macha allah loolu moom ni ko oustaz góor a waxee rek jisituka xayran wa kufiituka sarran waaye wa yoxtika mayran bi jaay seydi wujud wa alami suud sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp suñu xol sedd na ndax lii nga def alxaaji Moussa Aw mii nga xam ne mooy xalifa alxaaji Modou Aw xolam sedd na ci guy kaamil rek doyoon na sëkk waaye marché bii nag day marché boo xam ne ba àddunay tukki du fay ndax man maa ngi njëkk a gis ci àddina ku way alxaaji Modou Aw waaw loolu nag tey la ko am mooy way wii nga ko way nii nga xam ne wayu xarab la te ku dégg ni ko wayee xam ne wayu dëgg la loolu nekk na loo xam ne lii jar na sax photocopie ko ba mu rafet taf ko kenn ku nekk ñun am ko sa kër ndax taarix bu am solo la te jotaay bi lii histoire da koy marqué ci ñaanuk alxaaji Modou Aw la alxaaji Modou Aw amee way woo xam ne marsiya la
marché nag mag ñee ko daan am ñoom Seydi Hadji Malick ñoom Seexul Xadim lan daan defal marché nit ñu baax ñu tedd ñooñu lan daan defal ay marché waaye tey nag Imam Cissé yéegal nga alxaaji Modou Aw ci martaba yooya defal ko ab marché ko xam marché nag xam lu nekk ci biir marché ak way ni mu mel dana xam ne lii mbooleem koo xam ni julit nga wala ngay njabootam dana rëy ci moom kon ci kàddug alaaji Moussa Aw yow la ñuy sant waaw yow la ñuy gërëm ci kàddug alaaji Moussa Aw di la ñaanal yal na la alquran fayal boppam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alaaji Moussa moo ngi sant mbooleem wëllëri alxaaji Modou Aw yi ndax boo gisee sunu baay Kalidou Ndaw ak baay Mut Seck ba nu teewee rek mën nañ leen a xoolee alxaaji Modou Aw waaye buñ gisee ki nga xam ni tey jii lépp Pape Moussa ci kilifteefam la koy defee muy Adja Fatma Matar Sëy sànq ci biiri kàddoom moom la njëkke ñaanal ko suñu borom guddal aw fanam yàlla suñu borom wéral ay cëram sàmm ko sàmm ak njabootam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax liggéey bii tey jii lépp ci loxoom la ko suñu borom teg ndax tey jii mooy lépp moom Adja Fatma Matar Sëy alaaji Moussa moom la jiital ci lépp ñaanal ko mu gudd fan ñaanal ko mu wér rawatina nag ba mu dimbalee ak njabootam dimbalaale képp ku am xel mooy jël njaboot gi yëpp ñu leen topp leen ci alaaji Moussa ndax tey mooy seen xalifa baay loolee nekk loo xam ni waajur wu baax mooy xalal yoon wu baax ak njaboot kon ñu ñaanal ko suñu borom guddal aw fanam wéral ay cëram waaye di nuyu bu baax sëñ Omar Lo mii nga xam ni surtout sëñ Mor Absa Lo la nekkit koo xam ni bokk ci biir famille bi waaye teew fi ngir cër bi mu am ci kër Cheikhul Khadim moom la ñu nuyu mu nuyul nu sëriñ Abdou Lahad Mbacke ndax seeni maam ñoo àndoon ci toolu sëriñ Touba te wa aatul buyuta min abwaabiha sunu nuyoo sëñ Omar Lo ni ko na nuyu ba mat sëkk àgg ci sëñ Abdou Lahad nuyu boobu day mat sëkk loo yàlla na yàlla guddal sa fan waaye rawatina nag nuyoo boo xam ni dafa jóge sëñ Omar jëm ca sëñ Abdou Lahad sëñ Omar Lo xol ba dana ca sedd ndax li ne ci moom lépp sëriñ Abdou Lahad Mbacke ibnu Seexul Xadim moom moo ko def ci moom kon sëñ Omar ñu ngi lay jox sa wàccuwaay baax di ñaanal sëriñ Abdou Lahad Mbacke mi nga xam ni jataay bu mu toog sëñ Muntaxa Mbacke fi toog ndax inna rasula bi xadril mursali ihtakimi ndaw lu ne darajay ka ko yónni moom lañ koy xoolee tey jii teewaayam bi teewaay sëñ Cheikh Mbacke la monsieur Latif waajuram mooy jëwriñu daaru Minam muy sëñ Cheikh Mbacke monsieur Latif di jëwriñu kër ga yëpp tey jii moom mu di taawam di léppam teew fi sëñ Muntaxa Mbacke la fi teewal kon Mbacke at mu ne nga ànd ko ak ñun te loolee li Pam Sa wax ni jiituwul tey at mu ne bokk gi nga ci bokk moo tax nga ji teew waaye Sëñ Lahad Mbacke dañ ma buñ ko doon ñaanalee Kédougou dinaa dem ba Kédougou fekkee ñaanu alaaji Modou Aw ngir cofeelam ci Seexul Xaddim waaye rawatina sëñ Basiiru kon ñu ngi lay ñaanal Mbacke nga yàgg fi lool te mu ànd ak wér di ziar sëriñ Babacar Ñang di ko jox wàcc waayam bu baax a baax a baax di ko ñaanal moom it taxawaayam ci lislaam ndax liggéeyam alxaaji Modou Aw kat ci alquraanu karim yàlla feeñal na ko tey te feeñ googu mu feeñ tey bu ñu demee ba mën a jàngal alquran alxaaji Modou Aw téeméeri kaamil ak ñeent fukk ak lu topp tey liggéey boobee kat ma nga jaari ci sëñ Babacar Ñang ak soxna Numbe Aw loolu nekk nag liggéeyam alquraanu karim boo xam ne tey ji bisu alxaaji Modou Aw te ku ne xam Adja Numbe Aw fa mu tolloon ci waajuram wu góor di alxaaji Modou Aw kon loolee tey buñ ko jàngalee alquraanu karim mu jógee tey ca daara joojee day wane ni liggéeyam alxaaji Modou Aw dafa gën a jëm ca kanam ndax nitu yàlla liggéeyam bu la wanee ginnaaw ngay gën a xam li mu la liggéeyal ndax alxuraan nee na ñi baax ñi buñ génnee àddina danoo tuxu waaye faatuwunu wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaau inda rabbihim yurzaquun kon ñooñee nag ñiy dundal seen i mbir loolu des na sant sëñ Babacar Ñang ak Adja Numbe Aw ñaanal leen su borom guddal seen i fan wéral seen cër ci kàddu alaaji Moussa moo ngi sant rakkam góor a Aw di ko beral ak cant xaasa di ko gërëm bu wér ndax lii nu bokk ba noppi yem ci kepp waaye taxawaay yi nga xam ni góor a am na ko ci bisu alxaaji Modou Aw waaye rawatina lépp lu muy def ci àddina ni ko yaay sama kilifa ni ko sama yaay santaane rek noonu rek lañ koy doxalee ànd ko ak moom ba noppi jiital ko ba noppi lu alaaji Moussa def ñoom ñëpp maase ni ko noonu nga ko defee neex nanu loolu alaaji Moussa mi ngi sant góor a te di ko ci gërëm bu wér a wér bu ma tuddee Adja Ndumbe tudd góor a tudd naa njaboot alxaaji Modou Aw gépp ndax bawul kenn moom alaaji Moussa sant na ñëpp ndax bis bu mel nii ku ko am sa mbokki bopp yëpp dikk mbooleem kuy mbokk alxaaji Modou Aw tey ñëpp dikk na njabootu Baye Basiiru Si ñoo ngi fi Baye Jibi Si bu imaam góor si mi toogee teewal na fi Baye Jibi Si njabootu Baye Moustapha Si kenn desut ci njabootu Baye Basiiru Si kenn desuti waaye ñi nga xam ne sama waajuru góor
ay jigéenam lan woon njabootu soxna Binta aaw soxna ummi aaw njabootu ami aaw njabootu ummi aaw ñoom ñëpp kumba aaw ñoom ñëpp kenn disuti ndax teewaayu Ceerno Ndongo mii teewaayu jarbaatu alxaaji Moodu aaw la kon bu fi Ceerno teewal na fi jarbaat yëpp kon loolu it Pape Moussa mi ngi ciy sant moo ngi ciy gërëm mbooleem koo xam ne bàyyi nga itte yi sama njabootu maam Moodu xumma sama turandoo papa nga ne di Moodu aaw xumma moom it agsi na fi Mbay Sàll fi la yendu ak ñun njabootu Baye Moodu aaw mu ndaw Cheikh aaw fii la nekkoon ak ñun ndax ñun ak ñoom ñoo ci bokke bokk yi ndax bu nee mbokk gi rek ñëpp dañuy dugg ci biir waaye alaaji Moussa daal nee na mbooleem koo xam ni mbokk nga wala ngay am di jàmm wala ngay wëllëre nga bàyyi say itte ngir bis bii moo nga lay sant moo nga lay gërëm ndax bis bii moom dafa rëy lool ci moom ndax bis bii kin koy jàngal dafa bëgg alxuraan kin koy defal dundam yëpp da koo jox alxuraan kon mbokk yi bàyyi itte yëpp ngir bisu alxaaji mu daaw alaaji Moussa mi ngi leen di sant moo ngi leen di gërëm kàddu yooyu la ne woon bu ko mbooloo mi accès nan ko santal ñëpp Pape Moussa sant na ñëpp bàyyiwul kenn lépp lu manqué ci kàddu gi man mi mu jox kàddoom ci man la manqué waaye alaaji Moussa moom xolam sedd na guy li xew ci bis bi yëpp nii rek la ko bëggee ndax moom jëf ju sell la yàlla dogal mu bëgg ko sam papa daan na wax ni alaaji Moussa ku munta jaxasoog moom rek da ngay def lu naqari yàlla waaye sam papa ko daan wax daan ne lu coow di bari ku munta jaxasool da ngaa nekk ci lu naqari yàlla moom lu tuuti ci lu naqari yàlla ku koy def alaaji Moussa du jaxasoo jaw ndax moom dafa dëggu bëgg lu baax bañ lu bon kon nag ku mel noonu sa bàyyi seedeel la ko ni lu mu coow di bari du caaxaane jaamu yàlla waaye lu jege pox alaaji Moussa du ko jege te kuy foyit doo ko jege waaw dafa bëgg lu baax ba lu baax dong nga koy jege ñu baax it dong ñoo koy jege waaw moo tax léeg-léeg ma ne ko faaw nga wàcc niveau bi ngir mën a yóbbaale sama genre gi waaw ndax fi mu nekk dafa kawe ñun jote diwun sa waaw waaye fa tabaarakallaahu léeg-léeg loolu laa koy tooñee bu wetee rek ma ni ko nag wàcceel niveau bi tuuti rek mën a ànd ak ñun ndax lu baax rek la bëgg waaw tegu ci yoon jaamu yàlla ragal yàlla sell di wax dëgg def lu neex suñu boroom lu yàlla y tere nga bàyyi ko bu mu la ci gis bëggut a dégg lu bon bëggut a gis lu bon bëggul ko nekk ci lu bon moom daal ku bu sañoon ñëpp dañuy tegu ci ihdina siraatal mustaqim loolu nag boo amee mag ju mel noonu mu nekk nit ku baax nga xam ne jaamu yàlla militaire bi mu doon fu mu musa ne ñu def ko fa imam ratib am na at boo xam ne juróom fukki kaamil xawma ak ñaar jàng na ko ci alxuraan moom alaaji Moussa mi mel at moo xam ne juróom fukki kaamil nga jàng ko ci ak ñaar te kenn jàppalewulu ci yow rek nga defal ko sa bopp loolu ko taxoo jaamu yàlla moo ko man waaw ba noppi yaakaar sañu am sa mu sëriñ Souhaïbou mu taxoo xasida Seexul Xadiim kon loolee boo amee kilifa gu mel noonu nga di ko roy la nga ko war a roy mooy lim baaxle nag mooy jaamu yàlla ngay roy ci sa kilifa def ci lu baax ngay roy sa kilifa waaye du leneen loo xam ne nit warees na koo roy ci nit wala nga koy xaaree ci nit wala nga koy foogee ci nit ndax addina yàlla moo ko sàkk te kenn ku ne li nga war am suñu borom dana la ko jox kon kàddu yooyu rek lañ ne woon daal ci turam alaaji Moussa danañ ko sant dañ ko gërëm mbokk yi fi teew yëpp it alaaji Moussa sant na ñëpp gërëm na ñëpp waaye loolu daal mu ne woon kàddu yi sëriñ bi nee na mi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha mooy borom kër gi ndax diggam ak alxaaji Moodu aaw ñëpp mën nañ koo seede kon bu ñuy fàttaliku ab taalibeem dib xaritam ñu àndoon liggéey bi ba mu matal jiitu ko mu mujj ko ginnaaw war naa taxaw njaboot gi war a taxaw it liggéey bi moo tax nag mu yabal nu kon Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi nuyu ñëpp nuyoo bi nag nee na ni ñu ko waxee rek dañ koy teg ci loxob sëriñ Omar Lo mii di sëtu sëñ Mor Absa Lo waaye nag bokk ci njaboot gi di kilifa njaboot gi kon bu nu fi dajee mënoon naa yëkkati kàddu gi ci turu sëriñ bi ndax ñoo ci yem rek ñoo ci bokk yéene ñoo ci bokk xalaat xëy na sax sëñ Omar mën na koo dàq kon nuyoo bi teg nañ ko ci loxob sëñ Omar Lo mu jottali ko ci njaboot gi ci njiital nag alxaaji Moussa aaw
moom mi nga xam ni mooy kilifa ëtt bi yàlla moom la dogal mu nekk ci bopp njaboot gi moom la yàlla dogal it mu woote bis bi ànd ko ak njaboot gi góor ak jigéen ngir ñuy fàttaliku sunu wayjur ci ñaan nag du doy rawatina ab julit bu jiitu ñaan rek lañ ko deseel ca fa mu nekk kon cant gi ak ngërëm li ci turu sëriñ bi dañ ciy jiital imam Cissé ndax fii mu nekk ci quartier bi di fi jiite di jàngale di yare moo fi représenté kat sunu borom kon jotaayub diine bu fi amee moom mii moo ci war a jiitu lépp lu ñuy wax it moom mii lañ ci war a jiital li ëpp solo ci bis bii muy alxuraan ji imaam Cissé mii moo ko doon taxawe te taxawee ci nag ak pëstéef ndax téeméeri kaamil ak lu teg nee na jàng ko sax ci am at ngóoree la rawatina weer wala lu ko manqué loolu yitte dëgg la wane nga imaam Cissé ni la bis bi yitte li nee na bayit yi ñëw nag mottali ko nee na ni nu leeralee bayit yi rek yàlla na buur yàlla nangu ak imaam Góora Si ni nga xam ni noonu la yéemee marché imaam Cissé mii nee na ku dégg ni imaam Cissé waxee xam ni imaam Góora Si dégg na wax ji bu baax kon nag yàlla na yàlla nangu lépp ci barkeb alxuraan alaaji Moussa dalal nga xelub sëriñ bi dolli nga yaakaari sëriñ bi bu baax a baax ndax bu nekkoon fa mu nekk dégg ci njaboot gi ak yëngu ñi ni njabootu alxaaji Moodu Aaw dégg ci yëngu boo xam ni bokkut ak bii ak lu mën a xew rek moom sëñ Muntaxa kat du mën a seetaan ndax moom la yàlla def mooy kilifa ak murit yépp waaye mooy kilifa kër sëriñ Basiiru te alxaaji Moodu Aaw ci ponk kër sëriñ Basiiru yi la bokkoon kon bu alxaaji Moodu Aaw jiitoo këram ak njabootam ci loxob Seex Muhammadu Muntaxa la nekk kon bu ci déggoon benn yëngu bu dëppoowul ak diine ak ni sëñ Muntaxa Mbàkke di doxe dana doy waar lool ci moom waaye dalal ngeen xelu sëriñ bi dolli ngeen yaakaari sëriñ bi noppal ngeen sëriñ bi bu baax a baax ndax fi jamono toll ku am ak njaboot di leen dégg ca lan war a nekk loola dana dalal sa xel waaye dana la noppal bu baax kon liñ fi ñaan yàlla ko yàlla nangu ñu yàgg koo taxawee lool di ko jëfe ni nu ko bëggee sunu borom kàttanal nu ci sunu borom it mu gàttanal nu ci lépp luñ fi jëf rek yàlla na ko yàlla nangu kon ñu ngi sant ñëpp ñi fi teew ñëpp nee na tudd naa mbooleem ñu fi teew ñëpp kenn ku ne jox nañ ko cëram jox nañ ko wàccuwaayam bi mu am ci bis bi kon du jar ñi si jaaraat sa mbokk sëñ Modou Mbacke dugg si léegi di imaamu kër sëñ Touba jamono xat na ginnaaw ci kanam dañ fay war si dellusiwaat
ci ngir dundal guddi sama tàkkusaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gii te jataay bi yàgg na te mag ñi it toogaay bu yàgg bi jamono mayeetu ko ndax wérit bareetut kon imaam mi ànd ak ndongo yi tamit war naa dem jàngale ji kon alaaji Moussa dañuy ñaan rek da waajal nag guddi gi ndax jamono xat na kon imaam sëñ Modou ginnaaw yow yaay imaamu kër sëñ Touba di imaamu dëkk bi nga daal di dugg si ci jataay bi ci mujjantalu waxtaan wi ñoo ngi lay nuyu di la sant di la gërëm di la jox sa wàccuwaay moom it li ñu wax ci imam Cissé rek moom sëñ Modou Mbacké mii di imam raati bu kër sëñ Touba ci loolu rek la nekk jàngale ak yare nekk ci la sëriñ bi bëggoon rek te digle woon ko wàcc ko benn yoon loolu nag sëriñ bi nee na mi ngi koy seereel mbooloo mi yépp nag nee na ñu ngi dalal it sama gani bopp yi ndax sëriñ bi nee na mbooleem koo xam ne rek moo nga sol grand bu janji teg ca mbaxana di jànkat xasida rek sama gan lan waaw sama gaa yaa ngoog de kon nag sëriñ bi nee na kon guddi gi kon tey war naa yëngu war naa neex kon macha allah sëriñ bi nee na mbooleem jànkat yëpp gis na leen mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm kon bu ko defee ñu tàllal loxo yi sëriñ bi daal def ñaan bismillah amin ya rabbi amin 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 ya rabbi amin ya rabbi amin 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 ya rabbi amin amin